asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem ko topp Fall 94 Walf Sénégal analyse chronique yi nga xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaare nañu leen ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi gis nañ ànd gi nga xam ne yéen ko àndoon ak Fall 94 Walf Sénégal démb ci image yi nga xam ne ni wax dëgg yàlla bu nu amoon lu ñu gënal du ñu wane yooyu image bu nu sañoon meeting bi dafay jaar yoon kenn ñu meeting bu jaar yoon kenn ku ci nekk ñibbi ñu bale fañ nekk bu ko defee nag xam nga ba ëllëgee ba beneen yoone keneen kuy meeting ñu dem comme noonu nga xam ne noonu leen demele ñii nga xam ne ñooy waa kër Ousmane Sonko parce que réew mi loolu la ñu xam dañoo war a bokk ndey bokk baay amul xaaj amul seen voilà mais nag dañoo dem ba daanaka mën naa ne réew mi wane fi dara naqari na wax fi dara naqari na wane foo féete naqari na te daanaka mën naa ne loolu rek wàññiwul dara yàqul dara ndax lépp Sénégal moo ciy bénéfice Sénégal moo ciy gagné mais bu yàqu-yàqu amee rek Sénégal a ciy perte voilà ci kaw loolu nag dañoo wax ne dañoo nekk ci réewu démocratie ak réewu développement dañoo bëgg a développé nag bu ñu ko bëggee def kenn du atta ñàkkal kenn du yàqal kenn ñun ñëpp dañuy bokk ndey bokk baay di yéenante jàmm di yéenante bu baax a baax a baax ñii nga xam ne ni ay fondateur lañ ay créateur lañ ku ci mel ni Sidi Lamine Niass mi nga xam ne nii Walfadjri foofu lañ jëm si sax ndax waaye dañuy wax rek ñi nga xam ne ni ay fondateur ay ñu baax ci réew lañ leen ay créateur lañ ñu créé fi loo xam ne bàyyi ko fi mu doon loo xam ne école la mu doon loo xam ne formation la ñu fa jaar ci ay journaliste muy Walfadjri ñooñu tey dañoo jara delloo njukkal dañoo jara delloo njukkal ndax ci biir loolu gis nañ leen fële na la ci meeting bi wax dëgg yàlla mais nag ci biir loolu bi affaire bi amee ndax ñoom bi ñu ñëw jàppoon nañ loolu du am waaye bi ñu ñëwee nag fekk fa loolu tamit voilà aywa kan réseau yi ak plateforme yi nga xam ne foo dugg yaa ngi gis image yi ñu toll ci àdduna boo xam ne nag ñi nga xam ne nag xam nañ àdduna ni muy doxee wala xamuñu àdduna ni muy doxee wala xam nañ technologie bi ni muy doxee wala xamuñu technologie bi ni muy doxee technologie bi moom dafay gën a avancé ci àdduna bi partout dans le monde nag réseau yi day gën a bari site internet yi day gën a bari léegi maanaam daanaka mën naa ne ay référence télé baax na de du ma ni baaxul lu baax la ndax am na ñoo xam ne télé moom la mais télé dana dem ba toll foo xam ne nit ñi dootuñu ci bàyyi xel voilà kan lan la télé ci poste la gars yi bàyyi xel lépp ci internet bi lañ koy seeti jee voilà kon loolu yaakaar naa ne des na ci kanam tuuti loolu moom ku ko jiite daanaka mën naa ne mooy loolu parce que télé yi mi ngi li muy gën a avancé mbir mi di gën a wàññeeku parce que technologie dafay avancé te chaque jour ay jumtukaay yu bees yuy génn kan nag yaakaar naa ne lu mel ni Walfadjri di télé boo xam ne ni télé askan bi la waaw kan nag bu ne Walfadjri télé askan bi télé formation télé école te li may wax nii ñu baree bari xam nañ ko ndax ñu bari jaar nañ fa moo xam ay technicien lañ moo xam ay caméraman lañ moo xam ne ay journaliste communicateur lañ moo xam bari na voilà Walfadjri kan formation la ñu baree bari tey ñi gën a naw fii ñi gën a fonk jaar nañ foofu noonu ñi nga gën a mën a cité ci journaliste yu mag yi nekk fii nii ñu xàmmee leen ràññee leen jaar nañ foofu noonu kan école la kan Sidi lim ci bëggoon am na ko macha allah yal na yàlla doole ay leeram te taas ñu ci barkeem adduna nag dafa mel ni chaque jour dafay yeete mais am na ñoo xam dafa mel ni adduna du leen yee ndax poste boo fi jiitee ñu jox la ci grade jox la ci ndombal tànk jox la ci pouvoir bis dina ñëw dootoo am doole pouvoir boobu noonu dootoo def dara wala bis dina ñëw moom ala kulli dee moom day am boo dee moom dootoo mën a yilif dara kon yaakaar naa ne li ngay def mu nekk lu rafet nit ñi mu nga dem bàyyi parce que si les médias ngi nii dem na nit ñi tey jii la ko nit ñi gën a bëgg tey la mën a gën a des ci xeli nit ñi kan yaakaar naa référence am jàpp naa ni wax dëgg yàlla daw na yaram pour maanaam gars yi di dagg référence am wax dëgg yàlla pour ñoon ci ni ñu gisee voilà beneen bi ci des tamit moo di amaana xëy na ñoom am na fu ñu ko teg voilà waaye fu ñu ko mën di teg daal nañu sedd seen borom ëllëg nañu sedd tamit seen digganteeg seen li ñuy liggéey ñoom seen image ëllëg bu nu wàccee ndax dinañ leen fàtte wala duñ leen fàtte fii ku fi jiite poste bu responsable boo wàccee bu la nit ñi fàtte yow yaa ko def yow yaa liggéey lu tax ñu fàtte la voilà te bari na fi ñu fi jaar ñoo xam ne nit ñi fàtte nañ leen bu yàgg ay citoyen lañ fi mu toll nii te bu njëkk daan nañ dogal daan nañ def lépp yoroon nañ ay buumi non suñ borom mooy kenn nit ñi nañ xalaataat bu baax a baax a baax a baax a baax kenn ku nekk buñ la dénkee dara réew mi dénk la ko lañ la dénk lan la nañuy tëddee njaaxaanaay nañuy muñ nañuy jàppalante am réew muy développé
bëgg a avancer dem ci kanam maanaam dañoo war a muñ di jàppalante ci lépp ngir ñu mën a développer bu gaaw bu fekkee nag mënuñoo muñ dara voilà loo gis ci nit ki war nga ko mën a jaay doole ba am loo ko yàqal loolu nekk na loo xam ne nii nañ ciy bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax poste bi moom du wéy di continuer ala kulli alin daa am fu mu yem poste moom buñ la ko dénkee garaat bu mu mën a doon daa am fu mu yem kon nañuy jàppalante tey dimbalante wax dëgg yàlla télé yi nekk Sénégal yëpp ñoom ñëpp benn lañ voilà kon yaakaar naa ne man pour man wax dëgg yàlla di jël yenn dogal yi wala di leen teg yenn sanction yi xëy na nag seen liggéey ngeen di def waaye na ngeen ci sédd yàlla sédd ci nag ëllëg bis bu ngeen wàccee lan la leen njukkal bu leen réew mi di delloo ndax réew mi dinañ leen delloo njukkal wala duñ leen delloo njukkal parce que am na seen morom yu fi jaar yoo xam ne nii joxoon nañ leen ay ndoomay tànk nit ñi fàtte nañ leen bu yàgg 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 xamatul ni sax ñoom dénkoon nañ leen dongal tànk kenn lijjanteetu leen parce que liñ doon doxale la xëy na liñ doon doxale la xëy na ñoom foofu loolu la leen suñu borom cërale voilà boo fi nekkee nag mën ngaa doon koo xam ne ni suñu borom jiital na la ci kanamu mbooloo mi jox nañ la ay responsable jox nañ la doole voilà su lu la neex def loolu nag boo ko defee yaa ngi ci erreur te yaakaar naa ne Babacar Diagne mii yaakaar naa ne moo jiite général Babacar Diagne nag moom ku nekk xam na ko yàgg na ci lii moom bu jiitee général da ko war a jiite bu ko jiite wu da koo war a jiite ndax ku ko xam la maa ngi fàttaliku ay plateau mi yàgg-yàgg yoo xam ne nii bi mu daan dalal sëñ Sam Mbaye daan na dalal koo xam ne nii yeete na ci àdduna ba sonn kan yaakaar na ku mel noonu boo toogee ak moom di ko laaj ci ay laaj yoo xam da lay leer loolu ba léegi te yow ba nga koy laaj jamono yooyu jëmoo mag xale nga yooyu war nga ko capturer téye ko waxi sëñ Sam yooyu voilà te xam naa ne Babacar li may wax ni xam na ko ba léegi vidéo boobu mi ngi ci internet bi voilà RTS gu njëkk ga ngay seetaan seen vidéo yi njëkk yi Babacar Diagne da nga ko fa fekk sëñ Sam Mbaye ku ko dalal du n'importe qui borom xam-xam la te da doon yee nit ñi ci côté yëpp waxee na nu ne nag defee na nu ne kon nag yaakaar naa di yërëme ak di jàppale ak di jëlale lu am solo la parce que ëllëg a tax ñun nag dañuy ñaan rek télé bi télé askan bi la di télé Walfadjri seen référence nañ leen ko delloo ñu continuer seen liggéey parce que réew mi ñoo ko bokk dañoo bokk ndey dañoo bokk baay dañoo war a xàccandoo di dóorandoo yaa ngi dégg ñun ñëpp ñoo bokk réew mi liggéey rek moo ñu war te ñooñu ay créateur lañ lii ñu fi teg ngalawaay bu mu yàqu parce que Sénégal moo soxla doomu réewam di développé nit ñi di ci jariñoo lu am solo la loolu ferte la loolu lu baax la kan ñi fi nekk di créer lu mu tuuti nañ leen jàppale ñu avancé waruñu leen a yàqal dañ leen war a jàppale ñu dem bu ñu jël mbir mi rek teg ko ci cadre politique buñ ko defee rek mooy loolu nanu jël Sénégal rek teg ci kanam jël doomi réew mi teg ci kanam Sénégal itteel ñu bu ñu ko defee suñu borom danañu dimbali danañu yërëm te yaakaar naa ne yërmande suñu borom ak ndimbal suñu borom développement bu gën a gaaw loolu amut voilà kon nag Fall 94 Walf Sénégal lii leen indi ñu ngi siyaar ñëpp